gisuñu la dégguñu la. dégguñu la li ma daj dem kenn gisu la. IPRES. IPRES sensigul ba léegi. IPRES mu meloon la mel. i kan. IPRES. suma xaalis laa jëloon nga ne IPRES ñaari IPRES dafa am Sénégal. ban si biir dëkk bi wala. ñaari IPRES amul IPRES bu mag bi laa demoon. mani IPRES nga demoon ah. uyul alaaji. waaw IPRES bi ci biir Dakar wala bi ci roq bi ban la ci. astafurlah bu ci ruq. xanaa IPRES ruq. yéen a ko xam. déet yow kay yaa ko xam. bu ruq bi yéen a ko xam. ah déet yow kay yaa ko xam. ma ne. yow xam nga nekk IPRES rang bi fa ne xam nga ko. waaw non rang bi umpul nu waaye xam naa la mu doon. nanu waxtaan. moo gën de. e magi neen lanu. waaw nanu waxtaan. ci la ndax waru noo la réeroo. kasi nekk xam naa sa morom. waaw kon lu xam sa morom ci lan. déet xam naa li ma la wax de. Pulo li abi wax dëgg la. baax na. mënoonoo dëm bëccëg. bu ñu dëmmatul doon mën a dëm. baax na. li xew xam nañu ko. nit day gore. gore ci lan. xam naa fi nga jógee. waxal rek ruq balaa nunu neen la. IPRES roq bii. nunu neen la benn. yow yaa ngi jóge ci bii bëgg ni IPRES foo nekk demee IPRES. nunu neen la. bi IPRES la tudd. waaw bi ci roq bi. pël. kooku ci IPRES. pël. nunu neen la. contour bu bees kenn raxunu. ma ne dem moom ruq ba dem. salaamaaleykum. waaleykum Pape Baye Pël. sën moom a yoon nee na sa mbaxane mi nga fa fàtte woon démb. mu ne. mbaxane bi nga fa fàtte woon démb kër sën. jëlal sa mbaxana ak IPRES ngoog. dëgg yàlla xam nga ni jaaduwul. nun de fàtte daal lan nu mën a waxal waaye fàtte mbuneet mbaxana. waaw ma ne bu leen ma fontoo waaye kii waruma ko fay yónnee di ma weer waaye. war koo def. waaw de pël. lii si daal lay lii si mbaxana mi rek. dama ni ñun fàtte nañu fa sunuy dàll. kii fàtte na fay dàllam fàtte naa fi samay dàll fàtte nga fa sa mbaxana kon nag li ma bëgg a wax ji waratu la gudd. bu ngoog yéen a ko jëkkee. li ci nekk mooy kay yéen ñii yéen a ko jëkkee. waaw kay waaw yaa ko mujjee yéen a ko jëkkee laa yaa wax ko mujjee. mag yu toll ni yéen di ponkole mag di jaawale ay dàll. waaye man jaawale wu ma waaye nun baanu fàtte. man jaawale wu ma waaye mbaxana mi nag. dama fàtte man. ah ci bëri. maxu nun baanu ba demee itam baanu fàtte nuy daal tëddunu ki fàtte mbaxanaam kay moo tëddoon. Habib nun doon toogoon. am na yenn yoo xam ne kilifa war ko def. wax dëgg yàlla mën nga wax ne dama tëdd. nañu waxante dëgg jot na. jot na. ay mu kàllaf lañu ay kilifa lañu. wax dëgg yàlla. man fàtte naa fa sama dal yow fàtte nga fa dallam sa dal. mooy fàtte na fa mbaxanaam. li ci am mooy ñu xam ne da nga am na yenn yoo xam ne ñaaw na te jëkkër say mag lañu. man Mouhamadou Gueye nii. man de ku ma gis naratee gis ci roq bi ku ma fa gisati ah. sooy boo ni ma rek xaj kuti. wallaahi. sooy boo ni ma golo sooy boo lu ne neex waxal. waaw giñ naa ko ci réew yi giñ ku ma fa gisati nga xam ne tayu ma ko bokk xanaa. man de ba ma fa namatee dem yàlla na ma sax tànk bant. kenn dutuma fa gis. moom nga wax de. moo am. wax de yomb na. man Umar laa wax alaji. romb formation si dugg ci ruq bi man ku ma fa jot na ma wooyee Baabul. Baabul la fi gën a ñaaw. pël nga de te da ngaa niroog Baabul nit. waaw nañ ma wooyee Baabul. pël nga de. wala Sita. jëy amoo jom ba si sax sonn noppi rek. gumba neex na bar jant sonn. sën mu yóbbante woon si yow. ah bon waaw sën mu yónni woon. sën. waaw sën seen. waaw waaw. daf ma waxoon ne. waaw. daf ma bëggoon ngeen waxtaan. waaye waxtaan bi mënoon xaj si biir kër ga. waaw kër ga dafa xat. waaw ndax cabal cabal nga. waaw dugg bee génn bi. looloo taxoon nag mu bëgg a. waaw. bu subaa ngeen daje à 5 heures. waaw. si buntu pharmacie bi. pharmacie bi. pharmacie waaw. tooñ na xam na yow nag jàmm rek ngay dox nag bañ doo nit de da ngay xale xe waaye doo nit de. ndax ngeen ànd. waaw dem jëndi brise. yow saay nga booy brise nag brise de mer na dafa baax ci nit waaw. day ubbi yàq. waaw maa la ko wax. nen sax am na sax. waaw. ndax sax jot naa indaale yooyu. ñu mel na. yi nga xamante ne day dëgëral mag. kon yow saay nga mbaa yi coqotaan mag. mu ngoog. yi nga xam ne moo gën a fort sax moteuru avion. waaw foo jële toni yow doo toog bu ne ah foo jële yooyu yow som nga booy waaye déet waaye wa anam xool ko. ba fi mu ne kii mën naa coqotaan mag. da koy cuqur muut. waa kii na muy demee. tablette bi junni la. junni rek. dinaa la jox ñaari junni. mérité nga ko. moo tax ma nekkal la fee. yaa ko mérité. gis nga sën li may wax saa su ne. o bu weex bi. sama moom rek koy rey. waaw nga ni. moo waxee min ma sama paa bu gàtt bi.
man mooy sama ndaama. doo nit. kër laa doon te nga def. maa ngi fi rek génn naa la ji. sant alhamdulilah. mbaa jàmm la. jàmm la dan maa yónni si yow de. ku la yónni. xanaa sën. seen. moom la moomu yónni. ci man si yow kan. waa lu mu wax. doo morom ñii. déedéet. doo seen morom. bokk ak ñoom sax dimension. waa lu mu wax. nee na suba dala soxla. man mii. waaw ndax dala ko bëggoon a wax. waaw xamul nu mu la koy waxee. daa bëgg suba ngeen wéet. wax waaye dañoo war a wéet ay mag dañuy wéet wax. looloo tax mu yónni. man moom rek laa bëgg. nee na ma daal suba si 5 heures. waaw soxla na la buntu pharmacie. fa la may xaar. ah maa ko fay xaar sax. ndax mag. mag a koy yëkkati. mag ko yëkkati téléphone mu wéet. man xam nga waaw loolu rek laa ñaanoon yàlla. ndax ku dugg mag ay yëngal dexin. dëgg bu wér. te magum jëmm nga. te gis nga moom tamit nu mu mel. waaye ma ne fu ma ko caaxaane kat. caaxaan. buntu faram 5 heures. 5 heures fa laa koy xaar. te nag am na lu des de. garab yi. yan garab. yokk doole. mbaa du biya garab yi muy wax fale ci àll ba. biya gara. déet biya garab de man bu dee biya garab bay ko. man kii laa yor kii biya garab day gi gaa yi. xoolal. man ba ma yor. moom bu bula bi laa xam. ah bu bula bi. waaw bii nag bu weex bi la. bii raw biya gara. amoo bula bi. aw ma ko man bii la ma yor papa. xoolal bii tamit mu mel bii bu weex bi la bii moo gën a yokk kii da lay jox comme moteur 16 21. ma kii gerte yi moom la lay jox. bu mu tardé nag. du tardé. jox ma ko. ah junni ah. waaw dina ko jox waaye kooku du bëri dara dina jox si junni. tamit waaw bu mu tardé nag. jàmm. jàmm alhamdulilah. maa ngi fa yegg sax di wax soxna si. mu naan ma ciment ba mu fa bàyyi. kay waaw wax na dëgg de. dan maa yónni woon ci yow. jàmm. jàmm alhamdulilah. sën moo ma yónni woon. dafa waxoon pour ma ñëw wax si la. bëgg na trop nga ñëw kër ga ngeen waxtaan waaye kër ga day xat. mu bëggoon nag suba. si ngoon ngeen am foo leen mën a daje pour ngeen mën a waxtaan xóotal waxtaan xam nga rek moom man moom bu ma waxee bi ne ma sa paa boobu. walaay ngay dëngal moo koy rey. walaay wax na dëgg de. nee na suba 5 heures jox na la rendez-vous. pharmacie. sa buntu pharmacie. ndax ngeen ànd jëli ji brise. xam nga bu ma waxee rek. walaay waaw ko doom walaay wax na dëgg da xam la mu gis si man. walaay dëgg ay na aw ko baax laal man dara ma laa ñaanal yàlla rek wax dëgg yàlla guni nga baax laal wax dëgg yàlla waaw bon na bool ba suba si 5 heures waaw incha allah am na lu def. indi naa la loo xamante ne. bugguma ko wane kenn yow dong laa koy won. doo ko la ma doon. kii lan kii. garabu mag. xam nga ab mag bu amee rendez-vous. ma ko war a préparer. daa ko yor fi mu nekk nii. fi mu kañ indaale naa ko. ma seet waaw. gisoo ko doom yi ko mu liggéey nii noonu la baaxee. xool ko bu baax. waaye de ba baax na ba baax. kii da lay jox doole. kii la ka wecceeku. kii junni lañ koy weccee te lay may doole. junni rek lañ koy weccee. baax na waaw baax na. daxal jaar kër ga wala. déedéet jaar kër ga wala ma jotoon léegi junni kat moom may gën a. waaw bon kay. ndax yor naa fi loo xamante. ana tooni tey kat laa ngi gireesagul ñun gisaguñ tooni moo tax suñu laa ngi géey. wóor na ma ne ba dee mi ngi ci biir dëkk bi nag di la jënd luñ ko la xam luñ ko waxul. ah xanaa da ngaa fàtte ne tooni tey la joxantoon ak paa yi rendez-vous. tooni daal mu nga fi yëf yi di liggéey. mu ne waxuloo dëgg. yan paa. ak sax laa sama gaañ. yow wax nga dëgg. tooni nga ca gaaye. lu tooni war a jaayanteeg paa yi pour jox leen ko. xanaa ay comprimé yuy njaflax loo nit. jaay comprimé boobu plan kañ ngeen ko fi tëral. loolu de bi ngeen koy tëral yëguma ko. man daal waaye li ma jaaxal ba jaaxal mooy leen. waa tooni naka la mun a jàkkaarloog paa yu tol noonu di leen jaay yooyu. kon xamoo tooni. tooni am na fitu jaay leen ko ba pare tànqal leen ndox jox leen kenn ku ne nga sex. allahu akbar yow itam. man nag day maa ngi soog a joom mooy nga di foo ko natt weesu na. weesu na mel noonu. enquête. bismillah. salaamaaleykum. waa jàngoo. ku dal la waaye tas naa réew mi. dama ne tas naa réew mi fakkat. ay waay jilee. yàlla fi ñu la joxoon nga jàpp ay la maanaa tooni rek de muy yow tooni. man dama waaru xam ngeen yéen mënu ma wax ak yéen mais ndax dama waaru. li xew. gis naa bu ne waaye paa yi bëggee nii jigéen c'est la première fois mu ngi. noo mujj ak ñoom. Abi dama ne salaamaaleykum papa Abi Diop lay laaj. rek mi ne yëkkat bi mu jóg taxaw. maa ngi ma ne ko dama maa yónni si yow. mu ne ma waa kaay ñu génn mosu buñu ko mu ne ma la ma ne ko sën bee mu yónni woon si yow nee na dana jox rendez-vous suba 5 heures si buntu pharmacie bi. pour nga ndox mi ne buntu pharmacie.
pour ngeen ànd dem doxantu booru plage ndax brise bi dugg leen léegi mu ne ma mu xam lu baax si mag rek kott ma ma ne ko am matériel bi ma ne ko nag mag bu nekk wala mag woowee am na loo war a àndal mu ne ma lu demee gis nan xoolal du ma sa morom si maçon laa la yem la woon ma ne ko ay bu wax loolu moom père dafa am loo xam ne dama la ko indi mu ne ma loolu la ma ne ko kii mu ne ma lan mooy kii ma ne ko loo xam ne day yokk sa puissance da ngay dëgër képp rek mbir ma anam ma mën a ko mujjee téel gis nga moo ko jaay gis nga benn partie bi laa ñoom ñett ñëpp laa jaay paa bu gàtt ay tool daawali ay tool yi man paa bi dina ma yóbbu laa xel rek daawali papa gis nga ba may wax ak moom jabar jee ngi taxaw à l'écart di ñu càtte la bët mais wax naa paa moro maxura jege wax yëpp ba mu jeex te jabar ji naan nante nga mais paa moro ko ñëwee beneen affaire la déedéet jaay naa ko si yëf yi moo ko xam ne moom yëf yi dëgër na mën ko këcc la def boo ñëwee 5 heures si rajo bi billaahi daa xam ne sama tata moom du la bàyyi ak leen déedéet mi ne soni jàppal 1000 francs la ma dolli wax te dafa jënd kara ko pare dolli ma 1000 francs àndam nag moom il faut li moom ma yooyu fo bi leen dama ko wax ne Balla Samba Yaasin Balla Samba Yaasin bi laa xam ne man maay góor ñi may ànd ak ñëpp def seen morom ma ne ko moom benn yow rek a falo jaay naa ko si nag moom tamit jënd na tey moom sama affaire daa baax benn tablette bii moom a dese mën a gàmbi maa ngoog yéex a ci ñàkk la gàmbi rek la ma koy defaree tey ji dafa gàmbi laa jëm waaye c'est bien xaw ma suba rendez-vous man de du ma ko tardé xam naa damaa leen di jiitu parce que naa toog seetaan leen daje boobu moom jar na 14 milliards daje boobu du ma ko tardé waaye defal loolu dinañ xool ba xam ne ñu man maa xam man paa yi suba kañ ma def ma seetaan leen seeni kurpeñ fu ñu tàqe moom war naa gis naka la ñuy dóorante Guèye man kat da xam gan nga maa teeru léegi da xam ka waroon a yendu si ma kër waaw moom la man nag maa ngi yónni seet sama benn jabar waaw bon maa ngi ñëw waaw din ba soobee Yàlla léegi ma ñëw ba man kat na xam ka waroon na yendu si ma kër moom la ma xaar nii dana woon ma xaar ga si tali bi comme gannaaw nga xamul kër ga ma ne woon na ma ko xaar waaw man am naa commencé seet fii xam naa ne ci gannaaw fi laa yàgg waaw kon ma yegg waaw bon nu tase grand place mbaa yeggoo fi déedéet sànq la ma ñëw sànq la ma ñëw yow yaa ngi fi ba tey yow foo jógee ni maa ngi jógee sama kër ba jarwaat ba le maa ngi jëm fii fan foo jëm fii fu ma neex kay damay ñibbi maa ngi seet suma gars yi daayira yi fii fee man na fii ma ne sa waa ji da ngay pharmacie ba léegi kan Habib moo nga fa taxaw de waaw lu mu fay def te maa xam lu mu fay def jubul de naaj bu tàng bi mu taxaw suba ba léegi daal midi ba léegi maa bi ba ngi taxaw ba wa ko fu bàyyee ba tey léegi laa ko rom ma ne ko loo fi mu ne ma sa yoon ay soxlam lay dox c'est pas possible bon nag nañ tasewaat man maa ngi dem fële man damaa ngi fële du ma yàgg à tout à l'heure ok ba tey maa ji ba tey ñëwagul moom la ma xaar boobu ba léegi dafa am ku may xaar fii manoon naa la dem sax ba ne la sax jombul sax man parce que man waa ji fii la ma ko joxoon mais fii dama fi am soxla waaw soxla si xanaa kay demewul sax noo ko man naa lu ci seer fekk naa am naa fi soxla man romba bi ma rombe man moo ma jaaxal amu ci droit am naa si droit waaye da xam nga li gën a bon si àddina moo la ko dañ kumpa te aw géej dafa dañ kumpa man dama dañ kumpa waaw dañ kumpa dañ kumpa ma gan gii la ñëw rek bëgg naa la xam gan gi la ko fi indi ak la ko fi tax a ñëw yéen it ñaaw na torop
ah bàyyil yenn yi bàyyil yenn yi dafa bëgg gan ak jàmbur. yow. ah yenn yi ñaaw na yenn yi dafa ñaaw yenn yi ñaaw na. waaw loogu laa la wax loogu laa mën a wax man laa wax leneen la du loogu. wala la waaw sama waa ji la ma xaar ñëwagul wallaay tax na mu ñëw taxaw moom gan ak jàmbur la bëgg. moom du ñëw. ah wala la saw yoon. yow xam loo xaar kii. doo xaar bañ a la wax la bokk. man dama leen laaj. laa ba see laaj. ma gàtt la du seen gos. waaw man tam maa ngi xaar. mu ngoog. doo ci man. dañ kumpa rek ka leen jàppatu leneen. waaw yaa ngi gën a dañ kumpa. yow yaa ngi taxaw ci naaj bi. waaw naaj wi du man ma bopp la ma taxawee. yaa moom fi. nan naan da dee fii. fii ba la fee dem man duma fi dem man duma fi na ree day dem. waaw ñu toog. waaw toogal. yaa ngi woon ne fi yaa ngi ko waaw seen yoon da si ne. yaa moom fii daal. fii ba l'an 2000. maa ngi nii amul demoo ma ne sax fii ren. nañu ànd de sax fii ren dégg naa waaw. waaw kii moo bon. yow yaa ngi ñaan waay. waaw yéen li da nga xam li ñuy seet ñun yow sunu yoon ne tey loo koy seet. dañ kumpa leen jàpp ndax yéen romba leen ma yéen rombaat ma indil soit indil la xew. man tey romba la dara. lu tax demuloo fekk i romba rek. yow maa ko fii moo romba. waaw yéen li ma fi demul fenn la seenu yoon. waaw ñun tam suñu demul non tey nu ngi fii tey fii wala maa ngi toog. yàgg neen si nii leen mel. waaw yaa ma daanu gën a mel noonu. lii la mu doon. lu ci seyoon. yow lii nga gànnaayoo. lu ngeen fi wut si. lii xam nan ka di. lu ngeen di wut si fii ñoo la gën a xam lii. kon yow wóolu sa bopp. bi yaa gara non xam nan lii leen fi indi. waaw. nun melu nu lii leen fi indi. ma ni maa fay la waaye moo la fi indi dama leen a xam. doo xam sa gént na xam nu gént ma ne on se connaît yow lii moo la fi indi. yow lii moo la fi indi man nag maa tey maa ko jënd maa sama xaalis. waaw waaw say bal daa jeex. kan tak yow nag. say bal jeex na. yow mi lu sabati nag. ma ne doo sabati lii nga dese léegi. waaw. di ko nëbb. waaw. lii ruusulee ko yow. ma ni maa feeñ le. waaye yow xam naa la. yéen ñaar waaw yow sa ma ni sa ñaari say tas na sa ñaari say tas na ndax loolu yow sa say tas na ndax borom nag yi bokku borom nag yi bokku ci de borom nag may ku la laaj fari ngoya ngi ni may fari lii du ma ko daal yow biir bi nga yor kenn gënu laa bon biiru maq suuf kenn gënu laa bon yaa baa doolo toni ngi la toni la mënu ko jaay mënu ko jaay